ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen Busy Faciliter la vie daanaka di leen indi loo am solo mu nekk li nga xamante ne si mooy phrase yi ndax dañoo seetlu ne ñu si bari si yéen ñu si bari li ñu ëpp li ñuy suivre maanaam mooy phrase yi mais tamit dañ leen wax ne leen phrase bu leen gisee ñu ngi ko formé ci verbe kon dañ leen wax ne verbe bi am na solo di leen ko topp rek incha allah ñun dañ leen expliquer lépp bu fekkee phrase tey bi ngeen ko comprendre di leen di ñaan ngeen si daan vidéo yi ba mu jeex tàkk. tey nag phrase yu am solo lañ leen indil phrase yu am solo sax léegi ñu dem xooli phrase yi. bu fekkee abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko jot ci YouTube directement daal di bokk ci njëkk seetaan. comment va ta mère naka la sa yaay def. comment va ta mère naka la sa yaay def. elle va bien moo ngi ci jàmm. elle va bien moo ngi ci jàmm. je te salue nuyu naa la. je te salue nuyu naa la. je suis d'accord nangu naa. je suis d'accord nangu naa. je ne suis pas d'accord nanguwuma. je ne suis pas d'accord nanguwuma. éteins-moi la lampe fayal ma lampe bi. éteins-moi la lampe fayal ma lampe bi. fais vite defal lu gaaw. fais vite defal lu gaaw. je suis impatient dama yàkkamti bu dee jigéen nga dolli ci impatient gi je suis impatient dama yàkkamti. c'est très rapide dafa gaaw lool. c'est très rapide dafa gaaw lool. c'est très lent dafa yéex lool. c'est très lent dafa yéex lool. j'aime cette femme bëgg naa jigéen gi. j'aime cette femme bëgg naa jigéen gi. quel quartier habites-tu ban quartier nga dëkk. quel quartier habites-tu ban quartier nga dëkk. quel est ton numéro de téléphone lan mooy sa numéro téléphone. quel est ton numéro de téléphone lan mooy sa numéro téléphone. est-ce que je peux l'avoir ndax mën naa koo am. est-ce que je peux l'avoir ndax mën naa koo am. je te reconnais xàmmee naa la. je te reconnais xàmmee naa la. je ne te reconnais pas xàmmeewuma la. je ne te reconnais pas xàmmeewuma la. je ne te reconnais plus xàmmeetuma la. je ne te reconnais plus xàmmeetuma la. d'où viens-tu fan nga jóge. d'où viens-tu fan nga jóge. qu'est-ce qui t'arrive lan moo la jot. qu'est-ce qui t'arrive lan moo la jot. ne pleure pas bul jooy. ne pleure pas bul jooy. je serai toujours à tes côtés
saa yu ne dinaa nekk ci sa wet je serai toujours à tes côtés saa yu ne dinaa nekk ci sa wet qu'est-ce que tu racontes looy wax nii qu'est-ce que tu racontes looy wax nii je ne te laisserai jamais duma la masa bàyyi je ne te laisserai jamais duma la masa bàyyi tu es un ami sincère xarit bu dëggu nga tu es un ami sincère xarit bu dëggu nga je vous donne rendez-vous maa ngi leen di jox dig daje je vous donne rendez-vous maa ngi leen di jox dig daje à la prochaine ba beneen à la prochaine ba beneen